ma nga ne bo genn sax je nga xablu do ni ta ton wa dem ngeen fa mang mama paté mang ok lol dal xamna ko cheikh sa mom bokuna ci jëm yi gëna ragneeku ci yoonu mouride jëfëm sax te dotul dog ba faawu ahmadou rachid ñaan moko tektal bayam ibrahima mañu gëna xam ci mam barama niko bu gan gi diké duppé ko sayidina isa dana top nitu yalla gu mak bok ci ñe ci gëna siiw ndax amna ci réewum Sénégal wala ci yoonu Mouride ku xamul Cheikh Issa Dien mi ngi gané aduna ci atum 1864 ci Thiéli ci dëkk bu ñuy wax Tagar ci Kadior ci digënté ñaari way jur yu sel Mam Barama Ibrahima nitu yalla gu sel di borom Al-Qur'an yoron wirdu Khadr ak soxna su sam di Aram Ndjay Diop di Mariama wayjurum wu jigen mom Cheikh Issa teyen gi nga gis lako fa andi fa nday mam Tierno Ibrahim sabab sa dina la ko wax moy soxna sa ci bopam Seigne Touba ko xamalon liko malay taxaw soxna sa doon ko ragal delo magña te yalla joxone ko wursak nak yo xam daana wuti addi yam muy dem ci serigne bi soxna sa bam demé bam yag lol ba serigne bi ñew ba dem ci yeen ge nak serigne bi yonne ci sax Issa niko bo demé len soxna sa na ñew mi ngi bëgg xolli gunur lolou moy gap bi jot Cheikh Issa niko Seigne Touba lay wo fekk soxna si jamono yu jëk ye ay tekkal ma lañuy tak soxna si takkon ay tekkal ma Cheikh Issa ñew di tekki tekkal ma mu ko xana damay dey do tax ngay tekki sama mu ko Seigne Touba kuy dem ci mom du doyo balay da di koy tekkal fas defal ko tegg ñu andi mu ñew ci teyen sanga tand mu yab leene neeku nako andi Serigne Issa di wacc mu yonne wat Serigne Issa di wacc ñettel ndaw ba Serigne Issa mu ne ndaw la so demene Issa jekatu gis nga teyen gogu ba fa soxna ci accès ñaari guddi la fa fanan ba ko ñettel mu xey waccu bu ligi Serigne bi denc ko fofé tan nam waxe won ci Ndey Tierno Ibrahim bi ni ko malay taxaw lool la ko andi ci yeen Cheikh Issa gannaaw ba mu dalé alquran ci bayam la baye ko cielli dem khandiran geedju fa lol pek mbollem xam xam yi ku farlu ci jaamu yalla tay matal ay lawratam takhbis sang bu tedd bi sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam tektal ko cheikh ahmadou bamba khadim rasoul kelok la taggu bayam lakhas andak sori job fekki borom touba ci yoon wi la ko borom bi leral wan ko ay talibem ak mbolo mi ko nara top bamu accé la ko serigne bi top bil awsas lata muy mat mu yabal omar antanguna mu wosiko serigne bi nako kay delu kadior tay def ni cheikh ibrahima fall ak cheikh masamba job sam bolé ko ak ay may yu reuy bi mi ñew ci mom defana fofu la wara dëkk bis bi mi ñew ci mom man nani tay soko don misal ci bir Touba guyu mbal gi la ko fek bam ko fa fekke dik wax ak mom jaayante ak mom ci ak teunk rek la ko jitté bo aguma ci sax mu ñew jaayante ak serigne bi bam dikke serigne bi ni ko bokki fan mu ko bokki wa kadior serigne bi tek ci ni ko kadior day nit ñu xër lañ mu dik jaayante ak serigne bi ni ko nak djibul na sa bop adna ak alakhira di liggi di sakku ngeureum mo fi indi serigne bi ne ko fek serigne bi tok serigne bi ne ko am fek amna dong bu yorop gop di bay
serigne bi ni ko demal djel gop be bayal ma fe ab depp nek mu dem bay depp nek ba dekk depp nek ba jeex muy jall di continuer bay kon manes na andi fofu ci jotaay bi ni batou serigne touba bam ni won kadio de ninu xer lañ tambal na feñ serigne bi ni dem len ni ndongole na dal di bay ñu diko wax ko ko moni det sonu guma di damay doora tambali serigne bi ni dem len deflante ak mom ba dam gop ba wala mu bay ñu dal di ñew ci mom nak ban dikene mu bay ñew ci serigne bi serigne bi ni ko nak la nga doon wut am nga ko ñewal dal di delu ñofa ñofa nekkal ci tundu kadioro mu tuddu cheikh ibrahim fall bam ko tuddé mon ko demal tay def ni ñom di siara ci delu ngeureum fi la jaré demé ni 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 mala wax rek la ngeureum siara sa dem bam ko défé noné it serigne bi nak tek na ci ni depp nek bobu mako leguel won lam ci ron doli su woyon diko def bala kenn dara bala kenn amatu ci yoon wi dara ci ci mom nga jaar cheikh isa dafa am nak jambar bopam né dafa won jambar mom lako seigne touba bëggé won nit nak seigne touba bëggon nako lool bëggel go xani jéggina day juma ndjarim juju doyna ci tektal ak yenen yo xamni wa fi bahil umri ma la yubayn des ko mana leral ci mbirum batine benen bi ci topit ñew na ci serigne bi bis ci mayu yalla gi la lay wax niko man day mbacke woor na ma ni borom jamono ju nek asmaul husna yi nga xamni tisun wa tisuna la bako temereel woor na ma ni borom jamono ju nek sun borom denk na ko ko deena ko bat bobu la ba nga xamna serigne bi niko jugal fofu mu dem ba ci suba su mu delsi niko man day mbacke la ma don lajjal ba te lolou la bëggon kuma ci dimbi muy asmaul husna yi dal bako temereel dal bëggon na ko mako de man ko serigne bi niko xana neew ma don bu ko fi la tete nuka man dem bakki da ba ko mo ci dimbal dem ba ci alak sa mudal ci lajat ko señ bi ni ko demal tejj buntu be mu dem tejj mu ko tejjal ba ci top mu ko tejjal ba ci top mu ko tejjal bi mu tejj bi mu ko tejjal buntu neeg bi mu tejj buntu segal ma deela dal ni ko mag yow ak yalla ba bar sax motax mu da wax ni budutun mag yow ak yalla ba bar sax di meul lamine sama taw bi ma xamal ko way señu mako xamal mindeef ndax mag yow ak yalla ba bar sax ko mu señ touba neke fi ci ndiarim ba cheikh isa ñew mu ne ko isa de munu ma jël dara ci biir kër gi yëkëti lenn bëgg jëfëndiko loolu té loolu waxut ak man néma bul faté isa lool nak jëf ju wara ju bari ci biir kër gi moko waral lamu laal lu ne fekk loolu cheikh isa moko jëf ba day wax ne ko man de seigne touba ne munu ma jël dara té loolu waxut ak man néma bul faté isa loolu nak téer yi dañuy wax ne sa'adatul fi'al khairun min sa'adati rijal nit ñi séré la lu bax la lool waye limuy bax lepp nak sa jëf séré la moko gën cheikh isa nak jëfum moko séré ci seigne touba fum massa dem ci adina it fum gisse lu bax wala lu rafet xaram du nek ci kenn ku rut wut ko andil ko seigne bi lal yi nga gis tay ji sax yu ci bare bare ci jabotu keur di domi seigne touba yi lu ci bare moko jëndon andiko ci keur seigne bi misal mi ma ci joxe rek moy joge na fi dem dar boba jamono ju merut ni and ak ben dongam bamou demé ndar yalla dogol mu boba le machine di doora xew machine ñew mu dik fekk ben nar am ko bo xamni mom kep ko fi am nar bay ñew nit ñi wër ko diko sétal mu tok diko xol bu muñ ni muni li di ko ko xayma won ba jot ki yet ko serigne ba dana fa bax mu dik di nar bi dama bëgg nga jaay ba machine bi muñ ko machine bi amo ndiegam ki menis ko dekk bi man kep ko fi am moniko dang may wax rek ñata la moniko nangam de soma ko joxe dana la ko jox mu dindi sakku ngor du tek wagnal ko ba ma seuk na nar ba ni ñoket ni wekket machine ba def ci caisse gi moniko dess na moniko lu dess moniko ki ma andal won ko ko ba bam xam nañ koy liggey mu dali ko koy won bam xam nañ koy liggey mu and ak mom na ñew ci serigne bi bam dikke ci serigne ni ko man day mbacke dama demone wetu ndar gis fa xarala go xamni dama ne won nako wut andiko ndax dana meuna yewenal yere talibi ngir ñu man ci jaamu yalla seen borom seigne touba non lañu waxe notax man dafa xamone ñu wax ak seigne bi ni akasa bismillah muniko mbacke li ci nek moy ki yewenal
yéri day tok ci kaw mu ne ko joxes nako ndigal ñu fa bank tek monter machine bi mu tok ñu señ bi dinañ dajal yéri wa kër gep ñu dajal yépp tek muy ñaw ñuy gis muy ñaw ñuy gis muy ñaw ñuy gis ba yépp jeex Cheikh Issa won ko ci do ngay kenn tagok serigne bi and ak talibam bo bi di dem bañ né ñaadam lu mara mat juroom ñaari mètre ndongo leniko Cheikh Issa fi may waxe ak yow de yéré bi nga sol xamatuma nan la mel sel makhana mon ko serigne baangi ni kat weso gun ko nan da di wagne ko ñu wagne ko de ci serigne bi bañ diké mon ko ndongo li ron yewenal kat mom biñ wagne ko rek bëj dëna fa serigne bi bismillah lamiñ la yeem biñ ko don yeem la na ñew mu dik mo ni ahoussu billahi min saril fami ray ko ci kanam mo ni xifet gi sa lolé ñu di ci dem bam yag lool dongo bobé doon yewenal waccu liggéey señ bi jog jëm ci jakka ja bis dajé ak ben morso bo xamné ci lam yewenalon la bok señ bi depp li nañ mo war Cheikh Issa ñew mu ni ko ana sa dongo lolé nga fi andalon bu yag tam doon yewenal yéri mu ni ko ah mbacké dongo la waccu na liggéey man dé mako jottu mu ni wa ko bismillah bimay dem ci jakka ji dama fel tok morso bo xamné ci lam doon yewenal la bok morso bi nama bul ko faté kër gi juroom ben kër ak seeni mbéd lañu yépp ñu bolé ko mu genn kër Seigne Sam moko liggey lepp ba barak yep moko way seigne bi ko waxani ko keur gi sakke di nga xane moy buma ken meuniti ba sakke seng ñetti mètre la ko def bam daj waaw nga xane bo lepp moko liggey mu ag bu ngi ko liggey bag sax ginaaw ko la ndef seigne bi neena leleg bu jekke bag mu jog di doxant ni diko seunk ba ambus ñu am man ko laal ko ci wem mu dal wut ab grillage dari sampat lu mat digeunte gor fukeen bi seng bi ak lu mat ñaari mel mu rek ko ay jana bu mur mo nga xani ni jogul ko bu señ bi dikey bu duggé ci bin ni ton lo nga xani disu man action ba ca topatit ci man na ci fanan ba ca topatit jaar nak señ bi ci mbiri batine yo xani yeme na señ bi wol nako yit bis mu ñew mu jël xalisub gal pire dox ko ne ko leggel ma ci saatu tay yi tay yeen ñi am ngeen seeni talibé yo xamni seeni mam ño teggon saatu yoyé tay aaj yu ngi gis ñepp borom wërsekk lañ lu ba lolé amé nak señ bi jox ko niko def lu nako ba tay nak waye fuma ko def lo dess nako yok wala ñu wañi ko buñu ko yok buñu ko wañi nañ ci liggé juroom ñaari saatu andil mako mu dem jox ko talibé mu teggum ak buñ ko andé ci señ bi defo ne jakk ne ko haka sa saatu yi de neenama jokkuñu ko wañi wuñu niko saatu yi xam nga luma koy deye muniko deer muniko rasulullah sallallahu alaihi wasallam suma koy liggeel shaytané day jël ay pet ngal diko sanni sama digënté ak mu melni boom saatu yi nak mom lay dogé bu boom yoy fofu jaar nañ fa kër gi ba ag bobu itam buñu dafoot ay bande tek ko ci biir kër gi buñu wacce dañ koy roto ko ndox mom fess mu leen kër gi buma gis kenn naan fi dox ak ndox bu ko kenn mus bu fa kenn tibbi ci loxo donte tam lu joge ci biir ñu ni señ bi jëne jëfëne bo kenn bu leen ko mos soxaluma barké la yi num la leen di wutal lolépp ma di la ci léra rek xar bax yi nga xamni seen digënté amna ci señ bi borom dër bi mi di doomi señ touba yëkëti won nako bolé ko ak mom sabab sayit dana ko mëna wax otom nar la won bo xamni ca taxé la nekkon señe bi yoron ko yalla dogal diko dawal nar ba auto ba dal ci dara nar bi ni dañ koy fay bañ ko ne dañ koy fay mu ñew bu ci señ bi leral ko bobu señe bi mi ngi dëkk ci biir ke señ touba am fa neek am neeku bop bañ defé noné nar bi ni dañ koy fay señ bi wolu genn kilifa duma ko tuddu nak ni ko demal and ak mom ba xolam sedd kilifa ga and ak mom ba genn ci penc ma niko du gis nga dong yi wër fi yépp yang ci tek sa bëtt ko amul ko bo sa tank taxawaté fi de dess nako digalé yow mu dem bam yag lool nar bi del ci yalla dogal mëna ag ci señ mu agat ci ni ko lolé ma doon lijeentité ba tay lijeenti ko fayé suma ka kam mo bolé won duxuma dal mu ni nañ mo wol isa ñu wo señ isa mu diko mën ko andal ak ki ba xolum sét cheikh isa and ak nar bi ba ci auto ba mu ni ko lo bëgg ci sa auto muniko nangam mu wagnako ba mat mu tek ci loxom niko ñewal nak ñu and dem ci serigne ñu andat dik muniko lijeenti na ko le dama don laaj ndigal ba xam nak damay jël dama lijeenti na ko dama don laaj ndigal ba xam damay bolé rapide ji ak lijeenti ga bayiku mu dem wala dama koy lijeenti tey rapide ji serigne bi niko fabar rapide ji ak lijeenti ba bayiku mu dem te bo nopé nga ñew wissima mu def lolu dik wissiko bam dikke muniko abdullahi mi nak bolna la andal ak
Cheikh Issa jëlé ko fofé nak jox ko sefforum bobu yoonu ñen la gan souf la señ bi señ bi bolé ko mum ñu and nak dem jëne la gan gogé té nek ahlu badrin biko señ bi di liggéey lo Cheikh Issa ñetti neek la won kër ahlu badrin defon nañ ko ñetti neek néna ma ñetti neek yi dañu jaakar lo won seeni buntu ba so neké ci neek bi ñu taal ko neek be ca dess day lèr génère bi day dem ci neeg ba ci dess ñay ñetti neeg yi seeni buntu neeg bo ci def ab lampe fatafor rek lèr gi day dem ci neeg yi ci dess néna ma ñetti neeg yoyu dañoo defatone menen mbarum seng la Cheikh Issa defone ci ndigal Seigne Touba mu timat ñetti neeg yoyu nga xey neeg yoyu seen xad sax du toy xam nga loolu lu doy war la ñetti neeg yo xamne ño seusante di neegi xad ñu defar len nam wara mel ba nopi ñu daaj nak mbarum seng mu len tim ba seeni xad du toy seigne saylu lo neenama xad seeni xad musta toy xad bu musta toy waye bimu liggeye neeg bi da ko ne da ngay wut nak limab ahlu badrin muy jeysun ñetti témir ak fuk ak ñett ci togo cheikh isa wut ko def ko ci bir neeg ba seigne touba nak ne ko bo doon liggey sababu no bëgg mel def ni neeg bi waaw no def neeg bi rek ñu def na la ba ne ba agge nak mu jox ko ndigalal mu def ci ñetti témir yi togo bam ko ci defé bam ag nak seigne touba ne ko isa mu ne ko mbacké mu ne ko demal leugën wutal sangé ganay dem leugën teud fa ñu fekkal fa ak leugën waaw demal leugën teud fa ñu fekkal fa ak leugën waaw mu ñew fofé nak lagan gogé nak seigne abdoulay jamna fa diir seigne mor mbey sisi mi tassana fa yag fa lol xar bax yi nak mu jéggi dayo lolo moy sababu cheikh isa ñaanat serigne mu jox ko ndigal mu delos ko lolo moy sababu bastam seigne abdou mbacké bam data waccu bu liggey itam mu joxe ndigal ci ni soxna may mo sama taw bi nagn mako doxal seigne barjane ngir ko le rek seigne touba gogé mo bolé won ak cheikh issa dia lolou lepp dama taxam deng gisat nga it seigne fallu soxna may mo do mu fop ko doxat seigne barjane gennaw wala jek ba yag mo wolu seigne issa jox ko ni ko xassida gogui ri issa xassida go bu mu ni ñeb bimu fandé kéré bi nga xani mom la koy tambaré dama sepp jox xalim ci mada bëgg bin 11 bi la bin téré na sétan ni e bayina la bayima inni buril min ka néna ba moko xélo sama xol tedd mom seigne touba ne xolum tedd be ma dalé ni bismillahir rahmanir rahim amul allahumma salli amul sallahu sama xol tedd ban yallah rek ma dalé wax yallah ya man la ilaha khairu néna ma digo tel be ci bukul harfi min til hurufi bu sar ni mo bi mo rofi yont bi ni ma doyna amul subhanallah rabbika amul allahumma salli non la da ma dalé ko xëjide gogi nak isa bu mu di ñi bu fandé seigne sa day bu suba bu xé bu nané kay bo amna laltu go xamni nari bo amna toborte jo xamni ci nari ñoo wa mu tan ñoko liggé fayé tok sérng day ni bu dé go dari ba ñepp nan kay mo na dani subhanallah bismillahir rahmanir rahim bu ko dé fu mu fekk nit ñepp dañu ag suuf waaw mo yallah ya man la ilaha khairuhu ya man ataani doona sérng khairu kër gi ñepp dañu bam ag bi ku li harfi min til hurufi bu sar ni mo bi moor fi mo won ray ñepp ray ju dem ñu do jox bu takusan soufey te waxtu nga xamne mom la def wedam sabahana ma sa na seigne touba nonu ko diñe bu fande bismillahir rahmanir rahim yallah ya man la ilaha khairuhu ya man atani duna sharrin khairuhu yallah ya man la ilaha khairuhu ya man atani duna sharrin khairuhu صلي وسلم والتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء واشكر في المقدمات ربيا وهو الذي سميته بالبدء يا من خبلت بسمك بدء بغاس بومو مسا جابني سيرين بي سخلا ونكو فغو نكو يوت كو نجاريم ben ay ten yu bari waw leneen li ci dess modi ni mam cheikh isa ak seigne mor kero ba mu ne seigne mor mu ko jenn mu ko dama beug nga dem tundu tagar bo demé nga leen gassal am nanu kay bay la dik dupi ab ten ko cieli ba mu dupi ten ba di to gass bi mu amé li toll ci juroomi fan mu dal di tambali bis bu ne mo ray ñaari gatt ñu la li seigne mor di def do mënu ko wé mu wé ko ba téen bi bënn té waye def gi mom fi la fekk duppi gi ak bënn gi ak lepp dal fi la fekk mom ak yoru mujju lepp fi la ma fekk mom
mayel at moma la djeblu seigne nar at moma la djeblu seigne nar boba ligay soti kero nga xamanteni bi la ci mam cheikh isa joge diko di lolu ñu wax inigiré ten ba dajale fa mbolom tundu yeb kër gu magi mo bukko ken ten ci neen ci wir yeb mo mu ogon waaw ten yi nga xamne ñoo doon kër yi fe ñu seen ci télé bi mbolam sey kër ko ne ko na amana ten way ten yeb moko ban nonu la mel ci liggeyel serigne bi ci biir kër gi naka ten yi seigne bi daan jëfëndiko fi ndax seigne bi amna fi diir bo xamne ndox mi mu jëfëndiko Touba lañ koy roti waye bi ten bi bënné nak Cheikh Issa bënn ten bobu ci le seigne Touba doorné lam doon wuti ci ten bobé ci ndoxum Touba ma ci aynu légui ñëw na ci ten bi nga xay ten bi ak jakkam ji mi ngi ci digënté néga bopam bi mu wacce ab liggéey ak jakkam joju nga xay ci la doon jullé waxtu yi juroom diir ab lim nek liggéey bi mu andoko nak mak ñu bax ñu am pastef di ay cheikh yu jaayante ak mom ci pass pass ku melni ki serigne daru ngagn tandide serigne makhtouré serigne ibrahima mbeng serigne ali sey serigne ahmadou dam sourang serigne jabel diagne serigne touba mbay serigne mor jenn ak ñu melni ñom cheikh issa nekkon ku amon tiofel lol ci serigne touba serigne bi it soppon ko lol tax mak ñu bare da ko naw ci niko serigne bi defon momit pastefam ak yittem may ko mu liggeyel serigne bi liggey yu reey bokku na ci juma ndiarem serigne touba beggon nako lol mbeugel go xani jegina day juma ndiarem juju doyna ci tektal ndiaké ba ag 1917 seigne touba wolukum dik monugo barab bobu fek fi jak dina bobu amna genn gor gu sonn ndjay moko mom lewen 1917 mom la ko cheikh isa fay ci ñeen fukki dërëm 200 francs ci xaalisu ngordo waaw cheikh isa yi mo signé commandant ba signé lebas de l'accord la tuddu may sa ndjay mi momone trokru pulox bi signé waaw sen signature yoy itam ma nga ci kayit wi ak lool lepp isa mu ne di wax buñ djubbo ci ñeen fukki dërëm ngordo nak seigne sa gene fay ko ñu dem keur kuma nak ñu defal ak tante bi bañ tapé mëna fi kuma nak signé gor gui jaay signé fi seigne touba signé dess ci ñu jëkër kër jox ko seigne sa ne ko demal seigne touba ne ko moy signé fi bam ni ke mu seigne sa dem isa man ko signé mo fay fi jumaaji ne mo signé kayit wi batay signature mo nek keur kuma nak bari ma ko waaw muy def 17 mu dem bam nek ba ba di fek na jumaaji nak seug mi woté na légui mu woté dama bëgg jakk la bu ma waxé nak ñu né ah gëna wax néna fi bu ko né jot nga ci bu dé suba du fi yandu bu dé ngondu fanan ñu né mom mbirum od dal xamu ci ab daan ko nak ku limu fëgga tambali té limu wax moy am ci mom bu ko né mom nga sa bop bu dé suba du fi yandu tambal ko day nuru yaq mo tay mu da aduna dal mom nak ñu wax lool da dem bo yeké mu seigne touba woté waxat ko yettel ban seigne sané ko li ngay wax féké yalla ko digal yontibi digal lako nga digal nako wax mako ko ci tek baat ma dag bop mbolo xéer yi tabax ko mu ne ko yalla ko digal yontibi digal mako ma digal mako kon doyna nak mu ñu da ciet ñu da dik fim fék bo sax da ko wax ni ko da bëgg dem ci réew arab yi dem ay modogu mu ne ko lo ci wut mu ne da bëgg mu ne dekk bu ne sen jak lam gën rafet la ma netal ko suma diké nga xam sa jak mëna fi dëkk mëna lañ gën rafet la yow day nek sa nga xam sa jak mëna ko yaakar naan duko jar néna dafa bëggu di néna mu tëb bëggu néna dëkk bu ñu ko jéyi ne ko dëkk sang mu xol jak gis lam gën rafet té faté wu ko moy jaar mi bi nga xam dem na ba diké ba mooy nga xam mëna ngir mëng ko jënd ji tëngëj nga xam bu di ko xonk yi la nga xam bo mool yi amu ko fi mom la jënd fo ba ñu tek ci aga furgon yi bu diké ñu ko yoon dik buñ tambal 11 mars 1918 mom la ñu magal bëkk dembu bu diké ba nga xam dem nañ ba lepp dem bañ gassa fi nga xam ni kenn li nga xam ni ci la señ bi wara tambalé ñu dem nako lepp na par bu diké nako mu dik fekk xawna xoot señ bi dik taxaw yeur ko mu xaw xoot señ saare wax morjang nak moy señ morjang moy baye fiidi ak ñu mom mo seigne sa modon ministre mo ministre modon bu mag bi bu fini baye mor jang mon ko dem indi ciel ba mom moy li ñu abrass rek
nak ma dem indi ko nak seigne wadj yek ci wadj dug ci bir mu digge ñu fa schéma bi tégal ko fi dox ko turil bi mu tek mban libem dal di jekati dal di dal di on subi lawen ci tan rajmi dal di jangalam jang wene jabi ko jere tam ci tan rajmi on subi gram ter chat on subi gram ene we bismillahir rahmanir rahim we serve ibrahimul khawair bin bayr ismail rabana taqabal mina in kan samlan dal di tek tibu schéma tek bam tege wona fa mool bi tek ci té da chotte man lebem dal ko defal masal yekitou jox seigne sañu ko sob liggey ngok muy waaw moko liggey moko tam 11 mars 1900 ba 24 djuma ji dor noppé seigne touba reud nak djuma ji nima len ko waxe khatabi rijj lihil mubarakati la seigne madlemine diop dagana bind seigne touba moko reud ci tankam ñuy nataka gas ba 1918 le 11 mars 1918 seigne bi tek xeer wi dal di jox liggey bi cheikh isa waaw mu ag 1924 wax deug yalla cheikh isa liggey fi liggey bo xamne ben liggey la bu yato ndax juma ñeerim ji mom it la ko seigne touba ubbe itu corridor corridor la ci seigne touba jëk julli bimu agge ba cheikh isa tejj ko jibal ko ci abi da ko teyé ba kori bañ wéru koor jot bañuy bëgg waré la seigne touba wo cheikh isa ne ko fa lay julli ko jibal ko doy wax la ko xamne وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ Cheikh Issa nekkon nit ku ubbeku ku jaxaso ak kilifa diine yep rawati na mam Cheikh Ibrahima Fall ciofel gu reey ak fonkonte doxon sen digeunte ak boleb serigne bi Cheikh Ibrahima wax deug yalla fiko Seigne Issa tegon manani tegu fa kenn def ko mag ju wer cieng digeum ak mom neexu la xam mom Cheikh Issa mam Cheikh Ibrahima Fall sen digeunte neexu la xam deeng nga ndax yoon wep mam cheikh rek da sama rek munako samak wa rek mam jaar wal ak seigne sa sax dañu lay bok ndax njabi ak tagar len rek la ñoo bok men mam dem na bay ci serigne njabo itam jaxaso nañu ndax su wajuru seigne nar jenn ku ne xam nako muy badjin soro fall ci keur mam cheikh ro fall la bayiko dem jenne nun ñitam suñuy wajur soxna bintu jenn fofu la bayiko ñew palen ñu jox ko seigne modou sa fall yaay so de jenn momi tamit fofu la bayiko ñu jox ko baye mbacke fall waaw kon lolu jaar na ci seen digeenté cheikh yépp nga tok man ma dem ci gennaf bofu seen waaw ndax neen say baye rek la fekk neena bo seen yeungale yeungal bam ki nakay mo daal xelam gas nan ko ndig mu ne isa ama mud layon man ko jenn mu ne amna la yu murid waaw neena li ni yépp ci sakku seen do man ci lamine seen do wala ko deg neena ba neena cheikh rafal ni ma dal beut ma gemu nan ko fam jeex neena mu dal yengal ko dal ni delal table jobu ko ci barab bele kess gele bo ne yow mi rimu ko rafek ni xel ko neena kawe go magu seen lu mag nako neena ke rek le cheikh wa leg mu jek fa dar sama te he sama rak mosu nga de he sama rak is mosu nga de ki magu warna jur he mosu nga de neen seigne mundu mena sa nax ngon rek sa dom ñi nga wax mu liggey bu melni nax ngon rek amna bes señ madlamine jenn mu baxma di waxtaan ak nun ne bes cheikh isa da ko ne madlamine dama deg ngeen di wax mourid sadikh rek ana mourid sadikh ngeen di wax señ madlamine ne mané quoi jenn nun de mourid yi rek lañ wax mourid sadikh neena señ bara neena cheikh isa ne ko mourid sadikh rek ma wax len ko mu ne ko kon ne nu jël mu ne ko moy ko xamne ki suñu teddon di nelaw ba guddigi xaj ñu door am ndënd ne bu suba de lu way jëfoon dana feñ mourid sadikh dana yakamti asaman set waaw neena cheikh isa ne ko mourid sadikh day dana yakamti asaman set dal ne ko ibra fall sa mag gi day mourid sadikh la sun mam cheikh ibra fall tam amna ñuma wax nima biñu nekké ndand ñom ñaar bobu de gëna saam cheikh ibra da ko da wax ne ko ah cheikh isa yow de looray ludul gina yon nga ma fall raj cheikh isa musdo reey ben nak te du fall raj da koy cheikh ibra
fi ci ndande nag bu mu sa ray fal ray jele ko yete lo ray dul gnar rek yon nga ma fal ray saam ni ko ah fal gnar da fal ray da new waye kat fukki fan yuma am rek yenenal so ngaay gnar ci gnar guñu andal len fal ra mu ni ko ah yow isa yow man nga tontu lol di non la sen digeunte melon nag wa sa bu ko ray fal ra ja dana ko def ci saaku jox ko dongo ni ko yeteel mako cheikh ibrahim sama rakal ko cheikh ibrahim da waye sama mag la ko da waye lolé talibé bam ko ray yan beut bu set cheikh bi ci pench ma lay tok bu diké dana ko andi teurel mon ko ci sama mag ji mu tek fa falal ji andil ko diko def ba am ben bis talibé ñu ray nak bi talibé yenu falal ji andi cheikh bam diké mon ko taxawal ndongali bala nga dem ma sérel cheikh isa nga yit ko andi len ma dakalima ñu andi dakalima mu cheikh bi tok ci tebur yi bu gudd ñu jël dajé khalima andil ko bu mu cëpp di bëgg bind am sen soxna suné ci wétam niko fal bal nga bind may ma sanni ci ñaari baat maniko bismillah maniko ndongali bo demé ner cheikh isa yoonu suñu touba wépp ni course la mel néko fasam bo jitt na bay rambal cheikh ibrahim sanni khalima nga niko bo demé wax ko lo dal néko xana xamone niw bu faatu ñu wut iliman ju mando mu sang ko julé ko denc ko baxna lol ci niw ba waye amna lu ko gën ci niw ba muneko mu lolal lu mu don jenn muneko xana cheikh ibrahim fall jaaron fa rek ke dako ak tankam mu fel ko mu daanu ci bammel ba ñu sul ko mu gën ci niw ba cheikh isa sax ci tundua di yar talibi di len tarbiya samp fa daaray alquran gu mak deul fa serigne moussa gay kang ñu bari ci njabotuk serigne bi jaar ci loxom mu jangal len alquran ju rafet batay daaray wey di taxaw ak njabotam diko taxawé amna ben dongo bo xamné dafa ñewon dugg ci bir daaré cheikh isa té jokkuut ci mom dafa bëgg leggël yalla rek dem dugg ci bir daaré ja cheikh isa yéggu ko xamuko mëna ci daal ja leggël fa ñaari at cheikh isa xey wolu jëwriñ ji bam ñew mëna ko daar ji nañ mako xolal xana daam rax mën ko daara ji day jenn ñu fi nekk rek fa né mënu dédét gis na ci ko xamni ki doxine wa gaaw na lol té yéggu ko gis na ci ko doxinam gaaw lol ba danaka agna wëral ma dara ci ñu wër dara ji diko rassancer di set ba laaj ki niko fo bayiko mu wax dekk ñu ko ci ko jokk mu ne man dama ñew leggel yalla ñu ko ñewal wuy señ bi mu dik mu ne ko la nga doon wut am nga ko bis ni ki tay te mbinde fo ko lolu ci digama señ touba ci mayam moko agal fofé nak 48 wa fol wa ñet yalla magal 46 47 48 wa 46 mo ko dalé ko señ bi ci mbacké tayel nako alquran 47 sartar keur señ mourla tassel nako alquran keur gi armo lako keur bama taré ba ci tuwa doona ma ñaar fukki dama jor ma xoti ci mbub ak tuwey ñawlu ko ci te jeexut waye alquran mom señ sa dafa xana yett mom li munisuma don ba jor lima xam ci alquran munisuma ci jot lima xam ci tabax munisuma jot lima xam señ touba munisuma ci jot ay lolum danako cheikh isa jenn di won jambar liggey kat ku tabe te xer sañ ci dekk yu bare ba ci gëna siiw di ñen nek lagan bok ci pak yi ko serigne bi rafaté le won ci batin digënte ndand xaban daru jenn ngulum ba sax gappsel amul sen suuf so xamanteni cheikh isa gapp ko ngir sakku ci addiye ju lew ju mu yott serignam ba ca ndiarem fala cheikh isa sax ca barke baak daraja jaak may yu reey yaak njariñ lu yaatu la ba atum 1948 mbeur ma sonib jant wuy ci boromam fekki serignam bu baax ba njaarem joy ba ser njenne wet ni terim kada mang addiye yu reey ya demna ken dootul gis kada deunele mbana yi di rendi gatt yi di berndel lampe badan nit fayna kada digel bayma yasin sek mu wote kada soñné ci set ci sel ak jaamu yalla faduna ci juroom ñetti fukki at ak ñatt yu fess del mu jéxal ko tak ci sop serigne touba ak diko liggéeyal cheikh fallu mo yabal serigne basirou mu andi ko touba denc ko ci barab bop serigne bi moko ko dencaloon ngir buntu la bu ubbe ci alj bismillah jana cheikh isa nak dafa doon ku fess del ndax waccu liggéeyam rek mom lay teje waccu liggeyam rek amna xarbaax gu ci am gu yeme go xamni bari wul ñuko xam moy seigne touba da ko bindub lettre bo xamni seigne be ko bind ci loxal bopam wax ko ci lu yeme gis nga bes bo mu wacce liggey
bobu cheikh mohamed fadal mo fi ne seigne bassirou diane domam bataxel ba ci mom la nekkon mu fa bataxel bobu bagn ko ënde ci seigne fallu xam nga lu seigne fallu wax bam ko fekke ci pliane bi bam ko ne gay xol daf ne bifet ag souf dal ni ki di jiko melaw malaika lamé gor yalla ab liggeyam du saw té sérigne bi it ay waxam du jass cheikh ahmadou lamine maybara borom ñenti ngeureum ya moni tias liggeyu bayam ba sol dalam ya mu mat ko seuk mu yokku liggey ba yaatal ko dalal xeli talibé yi ci atum 1986 mu laqku baye liggey bi ak rakam sérigne abdou latif yalna bur bi latif fiq ay fanam te wëral ko lol sax nañu ci la len sen baye digalon sax ci la sen baye bëggoon lepp lu mu nalon matal nañu ko yessal nañu ko yokku nañu ko yakali nañu ko baye ak kër gi fierté gu mat seuk ak sak bu yaato yaatu yalla nañu len yalla fayal armel yi seigne bari jenn moko liggey ci digalal seigne abdul hadd mom seigne touba waye ñenti wër lako seigne bari jenn liggey ñenti wër lako tabax liggey bép ñenti wër la ak fiñuy julé raxal wajalé neew yek jakk ji ngi koy julé lolou lepp ci liggéem ñent wër yi la kër bamu aggé seigne abdullah hat nan ko defo nané faaw dana mat fukki wër ak yar am at seigne bara da ko ni mbacké xajuma ci dara fukki wër ak yar waaw lenn luma xaj fukki wër ak yar amut waaw kon nonu la melone tax positif ba ko waral ak katan ga buñ ko défé bamu daj seigne bala liggéey nuko liggéey bu sel liggéeyale mbar mi ngeen di gis ñu fay julé ko wacc ñuko fay taxaw doxna ni bu ko liggéey bu nopp tax la yalla dikku dogalam kon loolu moy liggéey bu nangu mom bokku na ci loolu man ci lima gis gudday bi mi ngi doon 900 mètres yaatu way bi 500 mètres xamni yaatu na lool ñu wara bayyi xel ci ni mouride yépp ni serigne touba woté mouride yépp xaj nañ ci biir barab yi barab ba yit armel yi tay mom cheikh abdallah tako won bam dik muniko dama bëggoon ñu def fi armel dem na fa and ak seigneur khadir ba def fa ñaan ga fofé it fa la seigne touba jëkko na def armel touba yi guuy fukki seur lañ ko daan woyé ci jëmono yu jëk ya ndek ment ya fa daan dem di sulli ñañ fay sul loolu moy saw bu ñu randal ci koy fofé mo doon armel yu jëk ya mu sant ko digël ko bam ko liggéey bamuy soti defena juroom ñett fukki million yu tégal ñakoon nako ci kéré bañuy jëbëli ci ab yi fekk na mu wacc liggéey waye cheikh isa waye seigne abdou latif mi mo and ak seigne nar mi ñew ci seigne abdou lat bañ ko jëbëlé ci ab yi ba noppé nak seigne abdou lat fap ci ab yi tégal ko ci abdou latif ni ko dënkel mako nar mi seigne nar téwa ci ab yi difa bay ay ton ci gerté ak yëf diko andi diko jëbëla cheikh abdou lat li la ci xam على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء واشكر في المقدمات ربيا وهو الذي سميته بالبديء يا من خبرت بسماك بديء يا الله يا من لا إله خيره يا من أتاني دون دير خيره صل وسلم وتبارك أبدا على الذي تقدمه من كبدا وهو الذي سميت بالبهاء والآل وصحب بلا انتهاء وقم وهيظا باقي العصبرة وانشر علينا بركات البسملة وصل يا رحمن والتسلم على النبي حبيب كل مسلمين وهو الذي سماته مديء والآل واصحاب ومن يديء وانصر علي بركات الفاتحة وجعل خلاني خير باب فاتحة وصل يا رحيم والتسلم على الذي فيه كسفت السلمات وهو الذي سميت بالثياب.